mbokki jullit yi ak fu waay nekk ci àdduna bi ñu ngi leen di nuyu bu baax leen ziar di bëgg a def ak fàttali rek goo xam ni danoo jàpp ni am na njariñ ndax am réew boo ci dund jàpp nañ ni war ngaa am xalaat ca na réew ma di doxe lépp luy indi jàmm akuk juboo akuk déggoo ca réew ma war nga caa dugal sa loxo waaye lépp loo xam ne tamit day indi sofaan akuk béjoo war ngaa fexe it ba loola nga dugal ci sa loxo ba du am. fan yi dañuy gis ni coow xaw na lëmbe réew mi ci génn kilifa goo xam ni wax na wax ju xaw a ñagas jëme ko ci menn mbooloo moo xam ni ay jullit lañ ñu tudde seen bopp noona wala ñu tudde leen ko te mooy salafiya wala salafiste xooma nag salafiste moom ci tubaab dëgg nag baat ba la muy wundu waaye am na ay jullit daal yoo xam ne ñoom tànn nañ tur woowu tudde ko seen bopp mu mel ni kilifa googu nag da ca wax waxin woo xam ni daal bu doon sax ku woyof mbubb ci réew mi du rafet ci dëkkandoo waxuma laak nag mu gàddu lengay réew mi fu mu toog fu nekk kàddug réew mi di feeñ ci kàddoom kon wax jooju yi mu wax nga xam ne dafa mel ni ñu seexlu ñooña mbaa mu beddi leen mbaa mu jàpp ni ñooñu moom mbellit lañ ba képp ku baax waru leen a mbokkoo loolu la chaque ni njuumte la waaye nag moom day dañ koo tooñ ndax bu dee jëmm jooju ci boppam day du ko ma xam man ci jëmmam waaye nag xamante nag ñu ko jege lool ñoo xam ni yàgg nañoo seq liggéeyub lislaam te ñooña buñ ko déggee te gisuma danañ xam li may wax lu mu doon ndax yàgg nañ fii ci at yu yàgg fii ci Thiès ci dig-digal boobu yi nga xam ni moom fa la wax ni fa la dëkk ñu fay def ay yëngatu yu woote ci lislaam te ñu ko jege lool àndoon ak ñun liggéey boobee loolu nag foofu lañ ci yem waaye li tax ma ni moom victime la comme niñ koy waxee mooy kàddu gi da koo donn rek da koo donn ci biir réew mi waaye donne ko tam ci bitim réew ndax bitim réew rawatina tubaab yi ñoom dañoo am ay baat yoo xam ni baat yu ñu denc la def ko ab kaso ba kënu baak rawaas nga xam ne kuñ bëgg a duma rek baat yooyu la ñuy jël solal la ko duma la ba noppi buñ koy summi ñu doo koo summi ñaata ci ay réew lañu tas ñaata ci ay doomi aadama lañu sànq ci jël mbubbi ay salafiste jël mbubbi ay terrorisme solal leen ko def leen lañ leen def ba noppi su leen neexee na ñu ni summet mbub ma teg ko fee àndaat ak ñoom mel ni mburoog soow waaye fii tamit ci réew mi am na ñenn du ñëpp nag ndax it booy wax da ngay maandu ci na ngay waxe ñoo xam ni it ñoo gis ni fii ñii di woowe seen bopp ay salafiste lii ñuy wax wàllu sëriñ amuñu ko kon nag ñoom it nekkuñu dul rek wujjub ñi nga xam ne ñoo di ay sëriñ ak i tariqa ñoom it ñu ñenn ci ñoom daanaka ku ñu bëgg a teg aw xas mbaa ñu wax la wax ju juunu dañuy jël mbubum salafiste solal la ko bu dee luñ lay wax loolu nag àgg buñ ci jëf te yàlla buñ ci àgg waaye lépp luñ lay wax daal ñu wax ko ba noppi nag buñ koy summi ñu doo ko summi ala kulli xaal jëmm ji ko wax day jàpp maa ngi rafet njort ci moom nii ku bëgg lu baax la ndax xooma ko moom ci jëmmam waaye nag xam naa ñenn ci ay mbokkam wax dëgg yàlla nag baat bi yàgg lëndëm lool ñu bari loru ci waaye ñu bari it lor ci seeni mbokki jullit ba tax na bëgg nañoo jaar bu gàtt
ci leeral nag dëgg-dëgg nag lan mooy salafiyya buñ ko waxee ba ku bëgg xam te fekk na ñàkk a xama taxoon ngay wax nga xam koo xam nag xamoon nga te fekk da ngaa bëgg rek yow di solal mbubb moomu koo bëgg a tooñ ku nekk kooku moom kenn mënut ci moom dara ku dul yàlla mi ko bind. mbokk jullit yi baatu salaf buñ ko waxee rek mooy ku jiitu lu jiitu mooy salaf. yàlla mu ngi wax ci sourate Zukhruf verset 56 fa ja'alnaahum salafan wa mathalan lil axirin nu def leen nu nekk njiit ci ña jiitu ay li ma def maa ngi ko def ngir képp koo xamante ne ñëw na ginnaaw ñii nga xam ni def naa leen ko ñu mën a doon seen xalamukaay. yàlla it wax na ci biir alquran wala huma salaf illa ma qad salaf. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na doomam Fatima ni ko fa innahu ni'ma salaf ana laki maay sa njiit li gën ci yow. loolu mooy rek baat bi soo ko doon firi ci làkku arab loolu lay firi rek baat bi lu romb. bu dee nag taarixam fan la sosoo ak fan la bàyyi ko salaf buñ ko waxee dolli ca baatub saalix as-salafu as-saalix maanaahu taarix yi dañ koy boyal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba ya te mooy ñi àndoon ak moom ak ñetti seekal yi nga xam ne ñoo toppoon ci ñooñu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayru nnaasi qarni thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum ñi gën ci nit ñi mooy ñi dund ci sama siècle bi may dund ña ca topp ca ña ca topp ca moo tax boroom xam-xam yi xaw nañoo dëppoo ci ni ñetti siècle yooyu ñoom la ñu tuddee salafu saalih ci la ñu jëlee nag baatub as-salafiyya bu dee ci tubaab as-salafisme. waykat ba nee na thalathatun min alquruni salafu wa xaamisun bila xilaafin xalafu wa raabiu alquruni fihi ixtalafa hal salafun am xalafun man salafa. mooy rek li ma wax mooy 3 siècles yu njëkk yi moom dëpp am na ci ñoom ñooy salaf. 5e siècle bi topp seen ginnaaw ñoom ci xalaf lañ bokk. 4e siècle bi nag ci la wute am. loolu mooy seen taarix mooy seen cosaan. bu dee seen maana wala maana hada al kalima al manhaji maanaam lan nag mooy li muy firi seen méthodologie ci diine. boo déggatee salafisme wala salafiste bëgg a xam ñoom wan yoon la ñuy doxe ci diine loolu it dañ koy jooyal ci képp koo xam da ngaa jaar ci yoonu mag ñooñee ci sa pas-pas ak sa wax ak sa jëf ak say jëflante te ñoo ñooy alqurun mufaddala mooy ñetti siècle yooyu nga ngoy ci manhaju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mag ñu baax ñooñee ak képp ku ñëw seen ginnaaw te jaar seenu yoon kooke la ñuy tudde salafi wa huwa al mansuub ila salafi ila salaf mais koo xam ne dañ koo askanale ci salafu saalih moo tax ñu dégg ñu ne fulaan salafiyun ndax nag parce que ñu bari dañ leen di reprocher ci loolu su fekkente ne salaf mooy li ñëpp bokk lu tax yéen ngeen jël ko moomale ko seen bopp waaw dama jàpp ne nag wax dëgg yàlla ayib nag nekkul ci fekk ñi gën ci siècle bi ngay dund wala fekk ñi gën ci siècle l'islam nga askanale ci sa bopp su fekkente ni nit mën naa askane boppam ci koo xam ni ba mu xewee ci l'islam yàggut mën na amatul téeméeri at wala ñaar téeméeri at wala juróomi téeméeri at ñëpp nangul ko di ko woowe mu am ci fierté kon jàpp ma ni benn problème war naa am ci ku ni nag man ña yonent bi ne ñoo gën man foofu laay askanale sama bopp mais li tax nit ki léeg-léeg di
tudde boppam salafi di ko askanal boppam dafa am ay ñetti dimension. benn bi mooy amul kenn koo xam ne topp nga aw yoon wu gën yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lislaam ak saxaaba yi loolu moom bil ijmaa la. yàlla nee na wa man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu lhuda wa yattabi gayra sabili lmuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saat masira. képp koo xam ne wuute nga ak yonent bi ginnaaw bi dëgg leeree ci yow nga topp weneen yoon wudul yoonu jullit ñi. ñan ñooy yoonu jullit ñi foofa ay salafu saalih. yàlla nee na loo méngoo ñu bàyyi ko, loo bëgg a méngoo ñu bàyyi ko ak yow nga méngoo ko ba ëllëgee ñu fay la sawar. yonent bi tamit delluwaat wax ni fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw fa in tawallaw fa innama hum fi shiqaqin fa sayakfikahum allahu wa huwa as-samiu al-alim. képp koo xam ni gëm nga jàpp nga lu mel ni la salafu saalih jàppoon yaa jub, nee na ko koo jàdd nga yoon wa jub. kon salafiya nekkul benn kuréel wala wenn yoon wala benn dëkk boo xamante ni ñoom ñooy wax ñu ñii ñooy as-salafiya ku dul ñoom bokkoo ci. bal salafiya wooteeb alquran rek la ak sunna te loolu mooy lislaam. nekkul ab kuréel, képp ku mën a doon moo xam nit ku ñuul nga moo xam nit ku weex nga moo xam loo mën a doon jàpp nga ci alquran ci sa pas-pas ak ci sa wax ak ci sa jëf, yow anta min atba'i salaf, yow ci ñi topp ci salaf nga bokk. képp koo xam ne nag du moy na alquran du moy sunna, kooku sore na manhaju salaf lu tolloog lam ko wan ginnaaw. kon ñoom du ñu ab kuréel, du ñu am mbooloo moo xam ni dañ naan mbooloo mi pour nga bokk ci da ngay jënd carte, wala mbooloo mi pour nga bokk ci da ngay dëkk sàngam, wala mbooloo mi dañ ci pour nga bokk ci da ngay doon xeet sàngam. déedéet. waaye képp koo xam ni topp nga ngirum alquran ak sunna, kooku anta salafi, yow yaa ngi topp salaf. mooy comme nga ni woon man ana Sénégal yi, man ab sénégalais laa, je suis sénégalais, loolu rek lay tekki, man ab sénégalais laa. moo tax boroom xam-xam yi ci démb ak tey muy boroom xam-xam yi lislaam yi dañoo mus a kañ ak rafetlu koo xam da ngaa tànn nga ni man daal vraiment xool naa li nit ñi tànn lépp. waaw vraiment fekk naa fi marchandise mi gaaral nañ ko ku ne am na loo tànn mais man bii laa tànn. imam Sanaani dafay wax ci al ansab mu ne as-salafiyu haadihi nisbatun ila salaf wa intihaalu madhabihim ala ma sami'tum. nee na salafiya boo ko dee dégg mooy kuy askanoo ca salafu saalih ak jaar seen yoon. ibnul athir dafa wax ni bi mu nettalee waxi Samaani ji ba pare mu ni wa urifa bihi jamaatun, mu ni am na mbooloo mu bari ñoo xam ni ñoom dañ daan askaleel seen bopp ci salaf. ibnu taymiyata di boroom xam-xam bu ñu xam doon dund ci juróom-ñaareelu siècle bi ci hijra ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane laa ayba ala man azhara madhhab as-salaf wantasaba ilayhi. nee na aw ayib nekkul ci koo xam ne da ngaa feeñal yoonu salaf ba pare di ci askanu, bal yajibu qabulu dhalik minhu bil ittifaq. mu ni bal dafa war nit ñi nangul nit ki appartenance boobu mu am ci ngirum salaf. mu ni fa inna madhhab as-salaf la yakunu illa haqqan, ndax yoonu salaf nekkul lu dëgg. fa in kaana muwaafiqan lahu baatinan wa zaahiran fa huwa bi manzilati al-mu'mini alladi huwa ala al-haqqi baatinan wa zaahira. loolu nag wax ji am solo la. mu ni nag bu fekkente ni loolu muy woote ne dafa askano ci saxaaba yi ni mu ko gëme ci biti noonu la ko gëme ci biir. mu ni bu fekkente ni loolu la day kooka mooy dëgg-dëgg ab jullit. wa in kaana muwaafiqan
fi alzahiri faqat duna albatin fa huwa bi manzili almunafiq bu dee nag moom daf koy sol rek muy am mbubb waaye nag soo xoolee ci biir dëgg-dëgg la muy askanoo sori na ñooñe muy askanoo nee na kooku am naa feq la rek waaye tamit fa tuqbalu minhu alaniyatuhu wa tuukalu sariratuhu ila allah bu boobaa la mu wane loolu lañ koy nangul waaye nag la mu nëbb nag ñu bàyyi ko yàlla mi xam lu nëbb mu ne fa inna lam nu'mar an nunaqiba an qulubi nnaas wala an nashuqa butunahum nee na ñun kenn diguluñu ñuy xotti xoli nit ñi ak di xotti maanaam li nit ñi nëbb ci seen biir ngir mën a xam la ñuy wax loolu Ibnu Taymiyya mu ngi ko wax ci majmu'ul fatawa ci jukkim ñeenteel ba xatum téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñeent imaamu Abu Isxaaqa al-Ja'bari al-Xalili loolu Saxaawi indi na ko ci al-Ghaaya fi Sharh al-Hidaaya maanaam bañ ko laajee waaw nit ki toog ba mu neex ko daal mu askanale boppam salafi lu ciy àtte mu ni moom ci boppam kaana yaktub maanaam bu musaana bind ba pare da cay boole ni man mii ci ngirum salaf laa bokk imaamu Zahabi bi muy tarjumaan ibnu Salah ci tazkiratul xufaaz ci jukkim ñeenteel bi xatum junni ak ñeenti téeméer ak fanweer ak benn imaamu Zahabi dafa ni kaana salafiyan xasana al ictiqaadi kaafan an ta'wili al mutakallimina mu'minan bima sabata min an nusuusi gayra xaaidin wa muammiqin noonu la wax ci ibnu Salah imaam Zahabi bi muy tarjumaal bi muy tudd biographie borom xam-xam boobu di ibnu Salah nga xam ne képp kuy gëstu ci wàllu xam-xamu xadis xam nga kan mooy ibnu Salah ak lim ci liggéey dafa wax ne kaana salafiyan moom kat dafa nekkoon ku doon topp ngirum mag ña xasana al i'tiqaad ku rafet pas-pasu diina la kaafan an ta'wilil mutakallimin ku sori woon nag philosophe ñi nga xam ne ñooy philosophie parce que xam ngeen ni lu baree bari lu indi problème ci diine bokk na ci mooy les philosophes bi ñu tàmbalee dugg ci firi texte yi charia yi ci selon ni nga xamante ne noonu lañ ko am xel wala seenum xel rafet loo mu ni mu'minan bi ma sabata dafa gëm li nga xam ne sax na minan nusuus ci ay texte bu sax jóge ci yàlla rawatina ci liñ tudde ak sifaat da ko gëm nee na musta xuus wala muy lëñ bëtti wax na ba tey ci Siyar A'laami Nubala moom Zahabi ci jukki fukk ak baak benn ci xatum ñetti téeméer ak juróom ñett fukk bi muy wax li nga xam ne alxaafis dina ko soxla kii mokkal xadis bañ war laa tudde alxaafis yoo xam ne mënut a ñàkk ci yow dani al amaanatu juz'un min ad-diin nee na kóolute mënut a ñàkk ci diine nit ki wa dabtu daaxilun fi l-xizqi nee na mokkal ak jàpp nee na ci yewwu la bokk mu ni fa alladi yaxtaaju ilayhi alxaafiz ki war a mokkal xadis bu yonent bi ba nit ñi di dellu ci moom mënut a ñàkk an yakuna taqiyan zakiyan xayiyan salafiya nee na fokk mu doon ku ragal yàlla ku yewwu ku sell ku am kersa waaye ku topp ngirum salafu saalih loolu la imam Zahabi wax ci Siyar A'laami Nubala waxaat na tey tamit moom imam Zahabi ci Siyar A'laami Nubala ci xatum fukk ak juróom benn ci jukki fukk ak juróom benn xatum ñeenti téeméer ak juróom fukk ak juróom ñaar ci bi muy tarjumaal imaamu Daaraqutni bokk na ci li mu wax ci moom dafa wax ne lam yadxuli rajulu abadan fi ilmi al-kalaam wala al-jidaal wala xaada fi dhalik walakin kaana salafiyan Daaraqutni ku ko xamul ku nekk mooy ku xamul diine rek képp ku xam diine xam nga kan mooy Daaraqutni dafa wax ni moom de musta dugg ci xam-xamu philosophe musta nekk di werante musu caa xuus waaye kaana salafiyan
borom mu'jamu suyuux wax na ci jukkim ñaareel ba ci xatum ñett téeméer ak juróom-ñett fukk bi tarjumaal Muhammad ibnu al-Fadl al-Bahraani mu ne kaana dayyinan xayran salafiyan mahiban taama shakli mu ni moom day Muhammad ibnu al-Fadl al-Bahraani mu ni borom diina la woon ku baax la woon ku amoon ak weg la ku matoon ab bind la waaye ku toppan ngirum salaf la. kon nga xam ne lii lépp soo ko boolee rek dafay daal di dellu ci maanaam ngërmaande gi nga xam ne borom xam-xam yi gërëm nañ ko maanaam koo xam ne dafa ñëw tànn ngirum salafu saalih. léegi nag lan moo tax kon képp ko am ko bëgg a neexal, ndax man jàpp naa ni kilifa googu xëy na jàpp na ni ñim toogal ay wujju lañ rek ci salafiye boo leen waxee loolu ñu kontaan doon dama ne jàppoon naa ne kilifa ga toogoon ak moom waroon na koo jàjji xamal ko ni ko maanaam beddi nit ci askanam danger bi mu am bu ko raw la beddi nit ci diineem am, ndax nit ki li muy nangu ci askanam sax du ko nangu ci diineem. kon ki nga xam ni dafa toogal réew mi lamboo daraapom réew mi toog mbooloo mu bari moo xam ne duñ fi benn duñu ñaar duñu téeméer duñu junni waaye ay junni la nga dencalu ci ñoom dencalu goo xam dafay mel ni sobe su la taq la. loola ma ni soo ko waxoon ci askan waa askan wa mën nañoo jóg te loo amoon ci nguur mën nga koo ñàkk. te loola nag li muy garaaw nag beddi nit ci diine mi ko gën a garaaw waaye loolu daal daanaka doo xam lan moo ko waral. moom nag victime la ci, ndax dañuy bare dañuy tuumal salafiste yi ci ni dañoo ay extrémiste lañ maanaam dañoo teengal ci seen diine, dañuy takfiir nit ñi mooy dañ leen di def ay yéefar ku gisul seenu giseen dañuy jàpp ni bokkoo ci lislaam. loolu day mënta romb ay tuuma wax dëgg yàlla. dama jàpp nag tuuma yi ab noonu wala tuuma yi ko xamul dee su ko jël di ko àttee nit lu ni da ngaa dem ba xam, ndax al muttaham bari'un ma lam tasbut idanatuhu. présomption d'innocence boobu ñuy wax ci koo xam ne sax dañ laa tuumaal loolu lii de ab jullit bu nekk loolu la war a doxe mooy lii ma dégg ci nit ki daal feek maanaam gisuma ko duma ko gëm. loolu nag imma ci ñaar rek lay mën a jóge ba ñett: jullit bu xamul lan mooy salafiya dëgg-dëgg ak lan mooy seeni principe, wala am noon buy xeex lislaam ñaan ñi dong ñoo mën a ñëw. wala boog koo xam dafa jàpp ni salafiste kat ab wujjam la, sama wujju la nag kon ginnaaw ko sama wujju di sang doo set, ñu daal di koy xeex wala ñu teg rek ci kawam lu ko neex. léeg-léeg nag li tax ñoom ñuy man di wax lu mel noonu mooy dañuy gis am mbooloo mu jóg yor seeni jaasi wala ñu yor seeni fital dal ci kaw nit rey leen daal di ni ñun ñooy salafi tudde seen bopp loola. ñu daan ni kon nag képp ku tudde di sa bopp lool rek yaa ngi ñii yéen a yem. sëñ bi loolu buñ ko doon attee noonu kon àdduna tukki di. ñaata la nit jóg bokk ci xeet def njaaxum ju rëy bu boobaa dañ naan ndax xeet waa ko def wala dañ naan diw mee ko def, dañ naan diw yaa ko def. kazalika bari na ay diine yu bari yoo xamante ne nit bokk na ca def njaaxum gu mag a mag waaye buñ koy atte duñu atte diineem waaye dañ koy atte moom mi ko def. waaye nag kon bu mbooloo jógee daan ne ñun ñooy waa diw def ay njaaxum dañ naan yéen ñu ko def di yéen a def njaaxum googu. am na ñi nga xam ne nag ay nooni lislaam lañ nga xam ni lu baree bari ñoom ñooy caricaturer les salafistes maanaam li ñu war a xam mooy kooku noonoowul dëgg-dëgg salafiste waaye lislaam ci boppam la noonoo. maanaam loolu dafa bokk ci tur yi nga xam ni ci la ñuy làqatu ñoom ngir mën a àgg ci xolub diine ngir mën koo jam. waaye tamit ci foofee la ñuy tàmbalee ci diviser pour régner. dañu tàmbalee ci ñii ñaawal seenub der ba ñépp ñëw sotoo leen
ñu faagaagal leen buñ paree doog a dem ca ñeneen yaakaar naa noonu dund nañ loolu dundati ko wallahu almustaan. léeg-léeg nag yooyu ñu leen di tuumaal dañuy takfir nit ñi dañ leen di biddaa lool man day xanaa damaa jàpp ku xamul mazhabu salaf waaye mazhabu salaf ak seeni principe ku ko xam ci ñuy gën a ragal weddiloo nit ci ngay bokk wala nga koy jàppe ab faasix wala biddaa. amaa nag masalatu takfir bi ñu bëgg génn ci lislaam nga xam ni dañuy jàpp di daal ko xas dugg ci lislaam dootoo génn déedéet amul benn téere bu ñu bind ci lislaam ba ci risaala bii ñuy jàng ci réew mi mag ñi doon ko jàng fii lu dul ni da nga fa fekk baabu ar riddati mooy buntub tubbi bépp téere ci téere lislaam wër yëpp yuñ mës a bind buntub tubbee ngi ci. kon nag buñ ko bëggee ni ko sefeet sànni ci lislaam boo jàngalee buntub tubbi ñun la yow kon yow ab salafiste buy takfir nit ñi nga képp koo xam ni def nga lu la tax a doon jullit ab jullit nga képp ko def lu la tax a génne lislaam génn nga lislaam loolu moom téere yëpp ko jàngale xam naa ni kon moom bu boobaa ñépp ñu mus a jàng risaala ay salafiste lañ ndax jàngale nañ buntub ridda te mooy buntub tubbi te jàngale nañ ko waaye yaakaar naa ni ku dellu ci téere di nga xam ni génn nit ci lislaam yombut yomb googa ba ay maanaam suruut yu mag a mag lañ ko tegal ay suruut yu mag a mag lañ ko tegal ba sama sëriñ ba Cheikh Ahmad Murabit daana wax ne wa shartu takfiril muayyani lahu shartaani ilmuhu wa qasduhu lahu wa rubbama irtukiba maa yukaffiru wa man ladhi irtakaba laa yukaffaru li faqdi shartin aw wujudi maani'i fadbi shurutahu ma'a al mawaani' muy wax ni sartu takfirul muayyan loolu beneen mbir la jaam bu ñàkk solo bi bind naa ci ab xasida boo xam ni benn manduuma boo xamante ni Fathul Qadir laa ko tuddee fii dawaabiti takfir yàlla xëy na mën naa dem ba nu liggéey ko mu génn ba ñu xam ni ñi ñuy tuddee ay salafiste ñoo gën a sori ci takfir nit ñi ala kulli xaal. léegi nag lan mooy seeni principe yi nga xam ne ñoom képp koo gisate ñun la salafiste la te muy dëgg ci moom xamal ni lii ci la sukkandiku usulu daawati salafiya benn mooy al imaanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yawmil axiri wal imaani bil qadari xayrihi wa sharrihi gëm yàlla gëm yonantu bi gëm téere yi gëm yonantu yi gëm bis bu mujj gëm dogale yàlla yi la ca neex ak la ca naqari gëm nañ ne anna al imaana qawlun wa amal wa i'tiqaad yazidu bi taa'ati wa yanqusu bil ma'siya gëm nañ ni ngëm yàlla wax la ak jëf képp ku di dangaa gëm yàlla te lànk li la yàlla sant doo ko def kooka ñoom dañuy gëm ni gëmugoo yàlla waaye dañuy gëm ni doomu aadama yi ngëm yàlla nag mën naa wàññi ko ba léeg-léeg muy def ay bàkkaar yoo xam ni ngëm yàlla gu wàññi koo ko waral su jaamoo yàlla ngëm yàlla ga yëg su moyee yàlla ngëm yàlla ga wàññi ko gëm nañ laa yukaffiruuna ahadan min al muslimina bi zanbin illa ida stahallahu bi qalbihi fa hum wasatun bayna al xawaariji wal murjia ñoom du ñu yéefarloo kenn ci ab julli ci bàkkaar boo def naanal sàngara sàccal njaalool rayal nit sax dañuy jàpp ne ab jullit nga feeg nag jàppoo ni loolu dafa dagan man boo jàppee ne ray nit dafa dagan naan sàngara dafa dagan njaaloo dafa dagan ah kooku nag moom yaa génne si bopp ci lislaam ñoom dañoo nekk ci ñaari kuréel benn bi mooy xawaari te ñu bari dañuy jàpp ne salafi bu ñu ko waxee mooy xawaari mooy ñi nga xam ne yu kaffiruna bil kabira xawaari mooy koo xam ne dañ ne boo naanee sàngara yéefar nga te boo ca dee sawar nga jëm ñoom loolu la ñuy wax waaye nag dañoo nekk ci diggante murji'a tam murji'a ñoom ñoo nekk ci contraire xawaari murji'a mooy ñi nga xam ne dañuy wax ni saay soo xasee wax laa ilaha illallah jeex na bul julli bul woor bul aji màkka bul neti asaka sa ngëm yàlla mu ngëm yàlla yonent yàlla Muhammad ñoo tolloo loolu ak njub la tam kon ñoom ci diggante boobu lañ nekk waaye bokk na ci seen gëm mooy wujubu taati wulaatil umuur maa lam ya'muru bi maasiya maanaam dañoo gëm ni kilifa yi leen yàlla booleel ñu jiite leen yor seeni mbir dañ leen di déglu fekk terewuñ nag lu baax wala ñu digle lu bon yaakaar naa ne kenn mës a gis am mars wala toj ay kaar wala ñu ni salafiste ñoo ko def wala ibaadi ñoo ko def kenn mësu ko gis pourtant injustice bi ñu leen teg ci réew mi ak a bari ku bëgg a neexal sam noon ñoom ngay tayle ku bëgg a neexal sa ngoro ñoom ngay tayle ñoom daal daanaka ñooy ñu amul bàjjen xam ni daanaka ku bëgg a neexal sa waxtaan sax ci ñoom ngay dem
même kuy campagne sax boo bëggee yàq sa derub wujju danaan ko ñooñu ay salafiste lañ nga xam ne ñoom daanaka na ko sarax la rek ñu rendi leen teg leen ci penc bi ku ñëw ñu daggob saam jox la te mosoo leen dégg ñu marche soo leen dégg ñu tojub kaar mosoo leen dégg ñu dara parce que loolu mooy seen principe. benn mooy bokk na ci yooyu tahrimul xuruj ala wulatil umur maanaam dafa bokk seeni principe mooy du ñu gàddu jaasi di jéem a renverser nguur duñ ko def. bokk nañ mooy salaamatu qulubihim wa alsinatihim li ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa hum wasatun bayna rawafidi wa nawasib. bokk na ci seeni principe yow mi xamul koy salafiya mooy seen xol yi ak seen làmmañ yi dafa mucc ci waa kër yonent bi te mooy compagnon yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dañoo nekk ci diggante les chiites yi nga xam ne dañuy jaamoo yàlla ci saaga Aboubacar dañuy jaamoo yàlla ci saaga Omar alanan dañ koy wax duñ ko nëbb Aboubacar yéefar la ñuy wax bal kuy saaga Omar dañ lay fal dañ lay tàcc di la wax ne yow jàmbaar nga pourtant doo dégg kenn tudd leen wallahu almustaan. waaye tamit nawaasib yi nga xam ni dañoo noonoo waa kër yonent bi ñoom it dañoo bëgg waa kër yonent bi ba jeex tàkk ci bëgg gi waaye wëlbatiku ne bëgg saxaaba yonent bi ba jeex tàkk ci dëgg ci bëgg gi. mahabbatu ahli bayti nabi sallallahu alayhi wa sallam wa tawallihim amalan bi wasiyati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam udhakkirukum allaha fi ahli bayti. dañoo bëgg waa kër yonent bi alayhi salatu wasalaam fonk leen méngoo leen ndax yonent bi moo dénkaane woon ni maa ngi leen di fàttali yàlla ak sama waa kër bi ci des mooy al imaanu bi karamati al awliyaai xilaafan lil mu'tazilati wal jahmiya. maanaam li ñu tudd karamatul awliya nga xam ne ñu jàpp bari dañu jàpp ne salafiste gëmuñu karama kay karamatul awliya dañ ko gëm waaye nag ca na mu wéree lañ ko gëmee de. karamatul awliya ca na mu wéree nga xam ne yàlla daf koy defal ab jaamam ngir teral ko ngir yëkkati ko ak génne ko ci xat-xat waaye nag du karama yoo xam nit da ko yor mu nekk ab commandé boo xam ni saa su la neexee taal bu la neexee fay loolu moom du dara moom. wala karamaat yoo xam ne bu ñëwee lu yàlla tere woon da koy digle wala lu yàlla digle woon mu tere ko loolu dañ naan du dëgg de kooku moom bu dee bu ngeen jàppee karama loolu moom du karama bu ñëwee du dàqonteeg alquran du dàqonteeg sunna du digle lu yàlla tere woon te du tere lu yàlla digle woon. waaye mu'tazile ak jahmiya dañu weddi karamaat bi ci des mooy ittibaa'u ma jaa fi lkitaabi wa sunnati baatinan wa zahiran wa ittibaa'i ma alayhi as-sahaba maanaam topp nag li ñëw ci alquran. waaw salafi moom loolu mooy ayibam moom boo nee Demba ak Samba moom dana la lu yàlla wax bala ñoo xool Demba ba Samba doonte ci saxaaba yi la dañuy xool li yàlla wax bu yàlla la yàlla wax ak lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax waaye nag nan la ko saxaaba yi déggee woon parce que nit ki mënul dund l'islam te delluwul pratique bi nga xamante ni ñi yàlla boole woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ko pratiquer woon nga bëgg ko weddi. kon ittibaa'ul qur'ani wa sunnati ala fahmi salafil umma lii mooy seen devise topp alquran topp sunna te na ko saxaaba yi pratiquer woon amul leneen. lii daal ci gàttal moom mooy principe yi nga xam ne muy juróom-ñeenti tomb yoo xam ne ñoo gën a siiw ci li nga xam ne moom moo di principe bu li nga xam ne moo di as-salafiyya. kon daal maa ngi woote waat kilifa yàlla dénk réew mi nga xam ni réew mi ñëpp ci dugal seen loxo ndax réew mi demoon na nag ba lang lool waaye ñii ñu tudde ay salafiste day sonn nañ ci lool ci réew mi ngir mu jubbanti ko. yaakaar naa bu doon li ñu leen doon tuumaal dëgg la ni ñoom dañuy takfir jullit ñi dañuy yàkkamti problème ay conflit am kon day Sénégal toll woon na foo xam ne mënoon nañ caa profité de waaye ñoo ca gënoon a néew ay wax ñoo ca gënoon a néew ay jëf te lépp lu baax it ñu nga ci dugal seen loxo. kon nag ñooña tey ji boo demee ba jàmm am yàlla indiwaat jàmm dama jàpp ni xitaab bi ñu war a am discours bi ñu war a am mooy fédéré mboolem kuy yëwoo ci réew mi ku nekk la nga gëm ñu bàyyi lekk nga gëm ko le meilleur que gagne le meilleur gagne la ñuy wax di ku nekk na kay que le meilleur gagne yow dina ko dégg nga tubaab que le meilleur gagne maanaam ku man rek ci àddil la amul xeex amul xuloo mais indil say texte indil say dalil indil say argument te bàyyi nit ñi nag ku nekk xool la doy nga gëm ko kon wax jaa ngay bari hada wa sallallahu wa sallam ala rasulillah
wa alihi wa sahbi ajmain wa rabbuna allahu taala a'lamu wa nisbatu al-ilmi ilayhi aslam.